asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Sénégal maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn jiite ci nuyoo bi mbokki jullit yi rawatina nag sama mbokki taalibe yi Mourtalla Mbacke mu Sëñ Abdou Lahad moo ñëw di waxtaan ak yéen am kàddu yu gàtt moo bëggoon a yëkkati ngir ñu bokk mooy réew mi. li may wax nag bàyyiwuma ci kenn ñëpp laa ci maase wax mooy Sénégal daal adduna bépp xam nañ ñu réewu jàmm la te ci jàmm lañuy dox ak teraanga. Réew mi de bari nañu jaaxle lool bari ñu tiit ak ñu jaaxle waaye nag dal war naa mën a am li fi nekk daal mooy réew mi daal mel na ni soppiku am na ci. inna allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim loolu Alxuraan wax bu ñu bëggee daal soppiku ñun suñu bopp ñoo ciy jiitu ñuy bari li may wax daal di wax te yàlla tax maa ngi koy tàmbalee ci ki jiite réew mi ba ci ñun ñi gën a suufe di ko bàyyiloo xel ni Senghor de moom mi tàggoo ci kilifay diine yi mu ñëw Tuubaa la mu wax ak Cheikh Abdou Lahad ak la mu ko tontu la ci gën a am solo mooy loolu yu ñu santee benn wax nga leen a sant fukk ndax ñoo la fal te buñ defal toon doo falu buñ la war a nit sab liggéey du yegg kon buñ leen santee benn war nga leen sant fukk kon yow mi jiite réew mi wax jooju yaa ko moom ndax jiite réew rek la ko wax la ko dalee ci Senghor nag ba fii nga toll nii xawma lu mën a xew de waaye ñi nga wutu moom bàyyi nañ ci jàmm te buñ sañoon it da nga nekk ñu ci jàmm te bàyyi ñoo jàmm am jàmm ndax loolu jàmm kat jàmm ko gën mboolem réew mi di kilifa diine yi fi ne yëpp maa ngi leen ci ànd ak yow jàppale la di la ñaanal nga xam ne yow la fi yàlla teg te doomu aadama dafa war a nangu dogalu yàlla bi yàlla dogalee nga yor réew mi nag ba suñ jontee ji at yi ñu weesu de wax dëgg yàlla ba ci at mii ñu nekk coow li bari na lool jàppal bàyyi la werante weddante weerante te loolu de yoon la waxee ne fa mu jëm bu fa àggal du baax loolu nag ku ci am baat nga ñooy ñaan nga dal ak ku la mën a jege ak ku la mën a xalaatal yàlla defal na lam xel moo xam ne ji nga jaar ba jiite réew mi doomu aadama yi yow rek la ñuy déglu ak fu ñu mën a nettali ay sénégalais kon dalal seen xel ak dox ci tànk jàmm ma dellu si rek di sant di gërëm mboolem ñu dëkk réew mi ba ci étranger yi di leen xamal ne man de jàmm rek laa yéene réew mi ndax moom laa yéene sama bopp yéene ku mu fi bokkal dëkk ak foo mën a ne ci biir réew mi te biti réew mi te def Sénégal te di la ñaanal jàmm suñu gisee ma yëkkati sama kàddu de la sama kilifa bu baax nga waxoon rek yaar moom nee du ko def ak kenn du werante ak kenn te du xuloo kenn nga xam ne xuloo li koy indi mooy xëccoo dara la mbaa xëccoo ñeent loolu nag mos naa yéene des sama dund dama ko def ak kenn kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balaa ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah